Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul wallahu ghafurur rahim. ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo terale jaamam ñi jaamam bu màgg boobu nga xam ne daa wax ne yërmande la jum may jaam ñi baaxee leen ko di seere ne amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul moom di seere ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamama di ndawam di tànneefam di soppeem ñuy ñaan sunu borom mu dolli xéwal ak mucc ci moom ak i njabootam ak i saxaabaam ak ci liggéeykatam bu mag bi bokki jullit yi ñi ngi ci weeru gàmmu muy weer woo xam ne sëriñ bi radiallahu anhu arda da ko daan tatagal ni ñuy tatagale gan gu tedd gu màgg gu ñu fonk di wax ne maa ngi lay tatagal ak a teeru di la màggal yow weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow weer wi nga xam ne yaa ñu bégale yaa bégal nga def nga mbégte ci képp koo xam ne ku bëgg lu baax la ku ragal yàlla la yow weer wi nga xam ne yaay ndabul leer yaay ndabul cellaange yow mi nga xam ne yaa ñu andil ki nga xam ne sunu boroom bindalu ko moroom te du ko bindal moroom ba faw maa ngi lay tatagal di la wax ne la dalal ak jàmm te li tax mat la ko defal lépp mooy jëmm ju màgg ju tedd ju nga xam ne moo feeñe ci yow yow mi nga xam ne yaa ñu ko andil muy weer woo xam ne histoire nettil nañ ci lu bare bari ci ay fàttaliku yoo xam ne dafa aju ci dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam weer wii ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono ci la ko suñ borom tàmbalee itam di ko waxyu muy gént ay gént yoo xam ne lum gént da koy gisee nam ko génte woon ci weer wii it ci la gàddaay woon jóge Makka dem Madinatu Munawwara ànd ak gaayam ya waaye ci weer wii itam ci la suñ borom tere woon lenn ci ñaawteef yu mag yi te mooy lu mel ne sàngara ak carte weer wii it ci la ko sunu borom tege woon nattub doomam jooje mu fonkoon lool muy Ibrahim ci la ko sunu borom jële woon weer wii it julli googu nga xam ne bu muurum jant amee sunu borom dafa bëgg ñu def ko te muy julli gu yéeme ci weer wii ci la ko sunu borom yoonale woon ci la ko digle woon waaye weer wii itam ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam delloo woon ci boromam gannaaw bi matale ab liggéeyam waaye itam am na lu bari ci ay xare yi nga xam ne xare na ko yoo xam ne itam ci weer wi la amee woon ku ne xam na nag xew-xew yooyu yëpp yu màgg la waaye bi ci gën a màgg gën cee rëy mooy feeñ gim ci feeñ jamono ndax mooy sababu li xew gannaaw bi lépp xew kon ku ne xam na ne weer wi kon yelloo na màggal yelloo na bége ndax sang bu màgg bu tedd boobu nga xam ne moo ci feeñ di xéewalug yàlla di ngëneelul yàlla te yàlla moo ñu waxoon ci alquran ne sun borom bu leen defalee xéewal defal leen ngëneel na ngeen bég ca ngëneel la te bége ko waaye nag ngir bége xéewal googu bañ a yem ci waxi kese rek am na ay mbir yu mat a sédd yu mat a bàyyi xel ba buñ doon wax dundal guddi gàmmu ak weeru gàmmu manees naa wax ne bu doon jëmmu day taxawee ñetti tànk yooyu ku koy def war nga koo sóoraale bu baax mooy tax mu mat tànk bu njëkk ba mooy fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sunuy xol ak ci sunuy xel doomu aadama nag ni mu baaxoo lu muy fàttaliku wala jëmm ju muy fàttaliku day fekk muy jëmm ju am dayoo ci xolam bëgg sallallahu alayhi wa sallam nag mooy li ëpp doole lu nit war def ci xol ndax sart la ci nit ki ak ngëmam mën a mat yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ne amul kenn ci yéen koo xam ne ngëmam dana mat lu dul ne yegg na ci ma gënal ko doomam gënal koy waajuram gënal ko nit ñëpp ñaareel bi mooy di ko tudd ci sunuy làmmiñ tudd gi nag ci sunuy làmmiñ la ca gën a am solo gën ca fés mooy ñu bari lu ñuy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci weer wii ak ci guddi gàmm ga buñ ca yeggee julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam it doon lu bari ay yiw lool te bari tuyaaba yeeg yiw yi bari na bari go kenn mënu koo lim waaye doy na ca sëkk rek jëf joo xam ne
sun borom moo garanti ne képp ku koy def man yàlla damay julli ci yow maag samay malaayika yonente bi alayhi salatu wasalaam moo wax ne képp ku julli ci man gennuk julli rek sallallahu alayhi wa sallam rek boo ko waxee fa saasa genn julli googu sunu borom dana ci jullee yow itam ci yow fukki yoon yu bokkut jullik sunu borom nag ci jàmm bi mooy da koy gindi génne ko ci lëndam yóbbu ko ci leer sunu borom moo wax ci alquran ne moom sunu borom day julli ci yéen jaam ñi jullit ñi ak i malaayikaam ci di leen génne ci lëndam yóbbu leen ci ak leer bokk yi nag xam nañ ne jamono ju nekk aajowoo nañ leer waaye jamono ji ñu toll xeetu yonente bi alayhi salatu wasalaam gën nañoo aajowoo leeruk sunu borom ndax ñi ngi toll ci jamono joj xeet wi mi ngi nuur ci ay lëndëm yu jaxasoo lëndëmu ay wuute ay ŋaayoo ay xëccoo ay xeex yoo xam ne ay millions ci ay jullit faatu nañ ci ay millions ci ay jullit génn seeni réew topp seen jëx xamuñ fuñ jëm nekk ci jaaxle jamono joo xam ne aajowoo nañu leer goo xam ne dana tax ñu mën a xam fu ñuy niitoo ba xam fu ñuy teg sunu tànk ba mën ko teg ci siraatul mustaqim leer goo xam ne danañu génne ci mboolem xeeti lëndëmi jamono génne ñu ci lëndëmu bànneex ak bakkan yóbbuñu ci yërmande ak yaatuk sunu borom tabaraka wa taala ak yoonam leer goo xam ne danañu génne ci lëndëmu tooñ ak dëng yóbbuñu ci leeruk njub ak mandute ñetteel bi mooy roy ko moom sallallahu alayhi wa sallam loolu nag bu ñuy wax fàttaliku yonente bi alayhi salatu wasalaam ak béggee weeram ak guddi gi mu feeñe dëgg-dëgg la ko tax a jóg mooy lii te mooy buñ ko fàttalikoo tudd ko lu bari loola xiirtal ñu ci ñu di ko jéem a roy suñ kem kàttan tey jéem a teg suñ tànk fa mu ko tegoon ndax ñaar yooyu jiitu muy fàttaliku ak tudd lépp daa mel na rek lay taay la jubluwaay gi dëgg lii rek la mooy roy ko nag fala lépp yam ci mbaax aku yiw sunu borom daa waxoon ne yonente bi alayhi salatu wasalaam waxal jullit ñi ne leen bu dee ne bëgg ngeen yàlla na ngeen ma topp roy ma boo leen ma toppee roy ma rek sunu borom bëggal leen boppam yéen itam bokk yi roy yonente bi alayhi salatu wasalaam nag lu yaatu la waaye mënees na koo tënk ci ñetti mbir yoo xam ne bu ñu ko ci royee rek mënees naa wax ne roy nañ ko roy gu mat sëkk ba ca jiitu mooy roy ko ci pas-pasam ak xolam bu sell bu laab roy ko ci jëfam aku doxiinam roy ko itam ci melokaanam moom alayhi salaatu wasalaam ku yàlla laabaloon xolam la ak pas-pasam xol boo xam ne ngëm yàlla rek moo ko feesoon dell xol boo xam ne sellal moo ko feesoon dell xol boo xam ne dëggu moo ko feesoon dell xol boo xam ne yaakaar yàlla ak wóolu ko rek moo ko feesoon dellu xol boo xam ne bàyyi xel boroomam ci lépp lu muy def moo ko feesoon dell xol boo xam ne daray njistal mus caa tabbi daray dégtale ay jëfa mus caa tabbi daray naafeq mus caa tabbi daray bañ ab jullit wala bañ moroomum jaamu mus caa tabbi daray kañaan mus caa tabbi daray noonoo mus caa tabbi moom alayhi salaatu wasalaam sun boroom moo ko seereel boppam seere am xelam ak xolam wax ne maa dalla saaxibukum wa maa gawee seen waa ji juumut jaaxlewut réerut sankuwut ab xelam akub xolam ca njub ga la nekk lépp lu mu nekk rek loolu mooy ak jub seere itam xolam wax ne maa kadabal fuaadu maa ra'ee xolam itam lu mu fas rek loolay dëgg ndax du juum du fas lu du noona waaye itam seere itam aw làmmiñam wax ne seen waa ji lépp lu mu wax rek lu wér la du wax mukk ab safaan du waxe mukk bakkanam du waxe mukk bànneexam moom yonente bi alayhi salatu wasalaam doonoon koo xam ne it ku laab la ku sell la ci aw doxiinam ak ku jëfinam ay jëflanteem yépp jëflante njub la jëflanteem yépp ak wóor la doon tegtale ak dëggu jëflanteem yépp itam dara ci tooñ wala nax nit wala wor ko wala wax ko lu dëgg mus cee feeñ mus ci am ba loola tax na laata ñu koy yónni sax ak dëggu lañ ko xamee woon ba ay bokkam tudde woon ko ku wóor ku ñu doyloo ki ba mu demee ba nga xam ne nag suñu borom yónni na ko loola lépp raw
tax suñ borom seere ko seere yu rëy yi nga xam ne seere na ko yegg na ci wax sax ne ay jikkoom yépp a sell wax ne moom jikko ju rafet bu doon ab jal ca kaw jal ba la toog moo tiim lépp waaye yemut foofu daa mujj far seere léppam ba tax mu wax ne wa in tuti'uhu tahtadu waa ji boo leen ko toppee teg si ngeen fi mu teg tànkam ngeen teg fa seen tànk da ngeen gindeeku ndax moom léppam a gindeeku léppam a jub sallallahu alayhi wa sallam doonoon ku laab ci jëmmam ak melokaanam doonoon ku xay koo xam ne lenn tilim mustafeen ci jëmmam lenn taq mustafeen ci jëmmam waaye lépp nag mu boole koog doonoon ku bëgg ak set doonoon ku bëgg lu doonoon ku taaru te bëgg lu taaru suñ borom binde woon ko xet gu neex mu doonoon itam ku bëgg xet gu neex fu mu toll di xëppoo lu koy dolli xet gu neex doonoon koo xam ne it nag xay googu mu xay taxut mu ëppal ba weesu fi mu ci war a weesu fi mu ci war a yem waaye da daan tënku ci ndigalul suñu borom ci léppam loolu moo waral sallallahu alayhi wa sallam xewoon na ci jamonoom nit ñi di ëppal ci bëggub taar ba tax ñuy sol ay yére yoo xam ne dëgganuta sol ci góor moom alayhi salatu wasalaam da ko daan bañ mustalaalu yaramam te da ko daan tere itam jullit ñi ko topp yi nga xam ne itam lenn ci góor daan nañ koy def di takk ay or ak yu ni mel da ko daan bañ da ko daan tere itam ñi nga xam ne ñoo doon ay àndandoom waaye doonoon koo xam ne mboolem lu jëmmi doomu aadama laaj ngir jëmmam di gën di set di gën di laab da koo fonkoon te da ko daan takkoo waxtu wu nekk di ko bàyyi xel ay karawam sax da ko daan wat yee ca aajoo wàññi mu di ko wàññi yee ca aajoo jekk-jekkal mu di ko jekk-jekkal ku taaru la woon koo xam ne doomu aadama musta gis jëmm ju taaroo ne moom ku xay la woon koo xam ne itam doomu aadama musta gis jëmm ju xay ne moom kon bokk yi bu ñu koy fàttaliku ak a teewlu ci weeram wu tedd wi ak guddeem gu tedd gi ñu dëgmal day laaj ñu di ko fàttaliku ci sunu xol waaye di ko fàttaliku ci sunu làmmiñ ci di bari di julli ci moom waaye nag di góorgóorlu ci di ko roy ci ñett yi ñu wax yépp te mooy roy ko ci sunuy ci xolam bu laab bu sell fexe ba bañ a tilimal sunuy xol roy ko ci jëfinam ak doxinam fexe ba lépp lu ñuy def mu dëppoog lu yàlla gërëm di wattandiku lu yàlla tere waaye roy ko itam ci sunuy jëmm ci jëmm yi itam àq yi mu am ci ñun ci laabal ko ak setal ko ak taxawu ko ñu di ko def di ko royee moom alayhi salaatu wassalaam ku ne xam na nag bu ñu waxee ne dañ koy fàttaliku te fàttaliku gu àndut ak jéem koo roy boobaa loolu moom day mel ne ci cànkute rek la bokk ndax sunu borom dañu ko yabalal baaxee ñu ko def ko muy sunu roywaay sunu borom moo wax itam ci alquran ne yéen ñi gëm lu tax ngeen di wax lu bokkut ak li ngeen di jëf wax lu bokkut ak li ngeen di jëf day boo leen ko waaye fale lu rëy la fa yàlla ndax day jur merum suñu borom di jur am sànjam kon loolu mata moytu la te nag dëkke koo tudd ba noppi duñ ko góorgóorlu ci di ko roy ci wax luñ dul def ci la bokk yenn ca la musal ñoo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yeggaluñ ci guddi ak jàmm te defal ñu tawfiq bañ bokk ci ña koy dundal ca na mu gën a rafete te mu nangul nu ko di ko ñaan mu may ñu yiw àdduna ak yiw àlaxira di ko ñaan mu sàmmal sunu ngëm di ko musal ñu ci sawara may ñu fan yu gudd ak gu wér defal ñu jàppandal ci sunu biir yépp te itam defal ñu mujj gu rafet defal ñu tawfiq ci sunu lépp inna ash-shaytana yanzaghu baynahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina rabbukum a'lamu bikum alhamdulillahi wahdah wa salaamun ala man la nabiyya ba'dah amma ba'd fa ya ayyuha almu'minun liliqtida'i bilmustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam thalathatu mawaqi' fi aqidatihi wa sariratihi wa fi amalihi wa siratihi wa fi madharihi wa suratihi falmustafa sallallahu alayhi wa sallam yatamayyazu bittaharati wassafa فهو صلى الله عليه وآله وسلم طاهر في سريرته لأن ملء قلبه الإيمان والأمان والإخلاص والصدق والرجاء والخشية ليس فيه رياء ولا سمعة ولا نفاق ولا غل ولا حسد ولا بغضاء فقد زكى الله تعالى عقله ما ضل صاحبكم وما غوى وزكى قلبه ما كذب الفؤاد ما رأى طاهر أيضا في سيرته صلى الله عليه وسلم
لأن معاملاته صلى الله عليه وسلم كلها أمن وأمان وصدق وعمل لا ظلم فيها ولا غش، فلم تعرف عنه الخيانة ولا الكذب حتى التصقت به صفات الصدق والأمانة قبل بعثته صلى الله عليه وآله وسلم. فقد زكى الله تعالى لسانه وما ينطق عن الهوى، وزكى بصره ما زاغ البصر وما طغى، وزكى أخلاقه صلى الله عليه وسلم وإنك لعلى خلق عظيم، وزكى كليته صلى الله عليه وسلم فقال وإن تطيعوه تهتدوا. طاهر أيضا في صورته، فكان صلى الله عليه وآله وسلم أنيقا في مظهره في غير إسراف، نظيفا يحب النظافة، جميلا يحب الجمال، طيبا يحب الروائح الطيبة، يكره الأوساخ والروائح الكريهة، ويكره الإسراف في مظهره ولباسه بالحرير وسلاسل الذهب والفضة، ويعتني دائما بخصال الفطرة التي قال عنها من الفطرة 5: الختان وحلق العانة وقص الشارب وتقليم الأظافر ونتف الإبط. فالاحتفال بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم بتذكره وذكره دون الاقتراء به في سريرته وسيرته وصورته نوع من الجهل والضلال. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. يغفر الله لنا ولكم. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. wa bi